problème bi mooy sama njëkki ak samay jëkkër ak samay doom parce que sama njëkki bi moom jotuma moom dara bu ma waxee ni mas sama wax dara ñu waxante waxuma dëgg lu may wax rek dama koy wax dëgg ndax yàlla moomu tiim problème bi nag mooy sama jëkkër dañoo nekkoon si jàmm ak salaam 2010 ba léegi laa nga xam 2010 boobu si léegi nag sama taw dugg na fin 2010 bi ba mu waree dugg école bi temps yooyu maa ngi liggéey sama jëkkër ni gannaaw damay liggéeyi te école bu mu koy dugal jege na ak seen kër léegi nañ jël xale bi ñu bàyyi ko sama njëkk bi moom mu téye ko man tam mën na mu bàyyee ko sama taaw ngi dem ba yàlla def ma amaat ay doom ay seex même bu ma waxoon sa xale bi jigéen bi du waxoon sama taaw moo ko sa xale ma bàyyee ko mais lépp ma foogoon rek jàmm xolal ak bëgg na téye sama doom mais dafa dem boobu na sama jëkkër amul dara boobu mu ngi fii Sénégal di taaba mais léegi nag ñu ngi ci réew ñu defee noonu ñu dem a dem ba sama jëkkër commencé am ñoom ñu bëgg ma effacé ub keneen seen mbokk parce que ay laa fi teg léegi ma ne loolu nag yàlla moo ñu boole yàlla moo ñu mën a séparé ñu dem ba ma xool xam ne situation bi yëpp xam ne dafa bëgg def samay doom xale bi sama jëkkër mi ngi France jël sama taaw bi yóbbu ko heure bi daal sama taaw mi ngi France di jàng mais mu dem premièrement bi avant loolu lu mat na 3 ans mais damay jàpp parce que loolu lay joué dëkk naa parcelle par exemple que samay dëkkandoo yoo xam ne benn lañu woon ba ñu fekk fa da nga yàq ak même famille ñu fexe ba jëlante ñoom numéro di demante ñoom ay sëriñ ñu ko yóbbu sa ay sëriñ mu lay sëriñ te yow waaw mooy sëriñ ba mu dem wax na ma parce que foofu dama fay dem boobu sama mbokk la su ma nee sama mbokk la dañoo bokk ñu xamante dañ doon liggéey pour nga dee wala pour nga abandonner sa jëkkër wala pour la liggéeyu ma pour ma dee parce que man moom bind ma ba man maa rey mais dama jàpp ne daf ma liggéey pour séparer ma sama jëkkër te loolu la def si tool bi da nga séparé wu ak sa jëkkër instant yi nii parce que boo nekkee sa jabar amoo dara kaaba yàlla jàppale la ngeen ñu sombi di naan ruy di naan yàlla jàppale nga toppatoo say papier nga dem tukki pourtant à chaque année nga ñëw nga 4 fois parce que def na fi lu ëpp sax ñeenti yoon lu ëpp 4 ans mais ñëw na 4 fois ñu nekk sa jàmm ak salaam mu jigi bu ñëwee bu wàcc sama kër boobu gàllat commencé na koo jàpp ak wax di sew bu ñëwee bu essayé rek kër ma ki lay jubali ak ay bagages bu tegee bagages par soogu ñëw si man ma bàyyi parce que man yooyu yëngalu ma feeru alal yooyu déedéet lu ma war a am balaa may dégg naa ko léegi yow kan moo la wax ne la sa njëkk bi moom moo def loolu waaw ku ma ko wax parce que maa ne àdduna kenn du fa tëb te dafa am koo xam ne ji xaw ma day ànd ak moom di dem di def wala bu ñëwee day wax kooku na daf may wax mais daf may faral di wax ni ma man lu ma wax naa la ko démb mën naa wàcc lu nekk mën naa bañ a wax dëgg mais su may ne barke sëñ Saliou Mbacké soo may rey sax loolu am su ma xaw wàccalee loolu lu ma ko mais def naa moom waxuma la ko pour jaxase xam naa ne nekkul jaxase kat xam naa ko def na moom balaa la ko sus la koy wax pour nga jël say précaution waaw pour nga jël samay matuwaay yàgg naa jël parce que amatuma dara lu ma am yóbbu naa ko sama maam bu fekkee mas naa koo def dara maa ngi ñaar si barke borom bari yor ob yàlla takk ko sama ko bàyyi église moom du ma def nit lu bon parce que dem nee naa la première noonu du ma fekk si tawlal te du ma yàq sa bu loolu moom du tax ma yàqu ko léegi nag sama doom bi jigéen bi yóbbu na ko daaw mu jàngi lu ma gën a naqari du naqar sax mais dama ko jàppe sant yàlla mais noonu laa ko mën a waxee dafa ne sama doom bi fexe na ba wax papa ne sama doom bu ma woo téléphone sama doom bu 1 an yu mu fa nekk yëpp benn yoon la ma mas a woo téléphone papam jot papa mu woo ko téléphone loolu woowatuma bu nekk France waaw bu nekk France bu dul loolu woowatuma même bu demee seen école am na cas social ko xam France xam ne bi ñu am cas social garde xale yi kooku moo koy abal téléphone mu woo ma si téléphone mbala mu àbb ay xaritam mu jóge ma ne ko bul ko àbbati parce que boobu bëgguma mu àbb góor ñi santas ko parce que xale la fukki at ñett la dëgtu fin 2010 la judd le 25 décembre 2010 la judd man ko bu ma woo si téléphone yow xàmmeewul rek nga nekk sa jàmm añuy def noonu ba soo dee ko ëbrë ñu daf may wax ba feer vacances yi man dama feebaroon ma vacances yi passé ni man dama feebaroon ma nekk si dëkk ma yóbbaale sama ñaari doom yi ay seex yi ba ma demee sama yaay ne ma ginnaaw da nga feebar bàyyi fa xale yi nga dem ñibbi parce que foofu ngay fajoo ma daal ñibbi si wàcc fa sama xale yi damay egg si 2 jours rek ma jekk ba 3 heures du matin sama jëkkër mu woo ma mënuma wàcc jël sa doom bi ma ne waa kii de moom xanaa dafa juum parce que 3 heures 2 heures ma daal di coupé daay téléphone bi ma ne kii dafa juum mu sonewaat ma ne jabar bu sa doom nekkee sa àll bu kiyee rek jëlal téléphone bi ma jël mun ma wàcc si jël sa doom bi ma sëpp si balcon bi man kii de battu diw la ma sëpp si balcon bi ma ne waa kii de moom la noonu may seex xoole lu may muuru lu may sol rek ñu njëkkante mi escalier yéegi valise bi génne benn valise bi safar bi na nga wàccee bagage mu ko déedéet foofu laa jël parce que ay famille foofu lañ dëkk mu daal di ñëw teg valise xale bi d'accord kon sa jëkkër maanaam bi mu jógee vacances yi passé dalul sa kër mais kër
seen kër ñoom la daal ci njëkk ci sa njëkk bi. waaw foofu la dal loolu méttiwut parce que famille am la bu ko neexee dem dëkk fa mais sama njëkk bi laa bëgg mu xam ne mu arrêté lu may def. lu may def mooy dëggalee di ak sama jëkkër parce que bu waxee ni sa jëkkër da toog joxati la dërëm te moo am kon man na bu fekkee ni dafa ne sa jëkkër dina toog dina ñëw vacances doo ko tëj ba te looloo am. te loolu waxoon na la ko balaa lii di am. non wax naa la bu ma wax mais am na moom. ku ñuy def waxoon nañ la ne la moom def na nangam ak nangam. nga may expliqué xaw ma nag kooku day ànd ak moom xaw ma day pare wax ko mais kooku day ñëw waxaat ma. te lim lay wax kooku lim lay wax lépp ni la sa njëkk mi ngi koy def yow yaa ngi koy gis. parce que maa ngi koy gis maa ngi koy dund nii loolu laay dund. xaw ma nag dañuy ànd xaw ma ànduñ. d'accord léegi ana sa doom bi nekkoon France instant bi ñëw na. sama doom bi nekkoon France sama papa ba nga fi bàyyee dem gisatuma ko boobu ngi Sénégal man ma numéro Sénégal am te boobu maa ngi feebar yoru bokk gërëm ma am sama benn dëkkandoo bu ma wax mu lebal ma paas ma dem ci njëkk ma ci préparé waale xale yi parce que boobu sama doom jigéen bëgg na gis ay rakam te xale yi tamit xam naa nam lañ seen papa pour lépp man dina ñëw rek si laa dem récupéré xale yi ma def une semaine ma dem foofu tamit ma fa paas dem fa sama yaay ñu jëttal ma paas mu ñëw ba ma ñëwee pour man may toog ne dina ñëw rek ba noonu ba mois boobu jeex ma ni ko waa ma wax ko sama dëkkandoo mun ma da nga koy jéem a woo si numéro France bi parce que ginnaaw nekku fi man ko numéro France bi mu jàll Sénégal mun ma yoon dafa pare seer nga rek mën na jàll munoo parce que am na sama benn rakk boo xam ne jëkkër noonu la ko kii ma daal di koy woo mu wuyoo ma France man ko waa yow foo nekk ni mu ma ñibbi naa bi yaay man ko ñibbi nooy demee bàyyi fi xale bi ñëw vacances mun ma waa parce que gisuma la yaa ko yóbbu bàyyi maa ko yóbbu ma ko yóbbu woon ba fii ba génn Sénégal si amul sama numéro téléphone mais xaalisu location bi nag mun ma ko ma gisul mën a ma joxe xaalisu location mais après mois boobu jox na ma sa jëkkër maanaam fi ngeen tuxu nii nekkoon fa avant mu doon dem France ba ni muy demee France lépp moom moo doon fay location bi di jox dund. ndax dëgg yàlla moo ko doon fay. d'accord léegi vacances yu mujj yi ba fi ngay waxee ak man nii fayatul location joxatul xale yi. fay na fi benn mois beneen mois bi dépasse joxe mais fay location. fay na fi benn mois dépasse ak location mais beneen mois yi si topp vacances yi ba léegi joxewul dépasse joxewul location. te léegi ba léegi yaa ngi ci boobu wàccu la ba léegi. wàccu ba parce que papier lañ sëy dafa signé ma am sama témoin ma am sama mu am témoin yoon moo ñuy ak tas. da ngeen am certificat de mariage. waaw. léegi comme fi mu nekk nii daf la abandonné. waaw noonu laa ko mën a tuddee waxuma dara nag mais noonu laa ko mën a tuddee parce que sama xale yi Mohamed di ma envoyé naa la vidéo yi bu ñu leen duñ lekk tey su ma la waxee yow laa doxee ba fii doomu dem parce que maa ngi nii 250 laa moom laa passé parce que moom ma yónnee naatu tàng ma passé ba ma jullee ba salaatoo ma julli ba tey laa tëb si yoon bi di dox di noppalu moo ma tax a taal parce que 10 nga ma jox rendez su ma la waxee sama xale bi ñoom indil ma pour ma ñëw ñu delluwaat su ma ñëwaatee fekkuma la si kër gi te amul lu ñuy lekk te indiwul dara bu ñu lekk. salaamaaleykum dalee na jàmm te dañoo ñëw pour ñu waxtaan ci benn situation bu benn soxna yu dund soxna si nag dafa marié wu depuis 2010 waaye jamono ji day dund lu méttee métti jëkkëram nag moodu la daf ko abandonné mook ay doomam lu jëntiw ko xamul ci lu mu ne jox ko mu lekk jox ko mu naan te ba léegi nii ñoo ngi sëy ñoom ñaar waaye liy gën a yokku soxna si ñëw def confession bi leen waral ko lu dul fekk jamono ji dafa sonn te sës na doomam yi mu yor dañuy yelwaan pour am luñ dundee metti na lool te surtout seen papa ñàkkul papa yor na waaye lu gën a yokku soxna si ñëw si ñun wax ñu confession dafa njortu ne magu njëkkëram moo ko liggéey ba looloo yàq dikkanteem moo jëkkëram loolu nag amu si preuve waaye dafa am kenn koo xamante ne da koo jege moo ko xamal loolu noonu te it magub jëkkër gi dem na si benn sëriñ soxna si dem si sëriñ boobu noonu te sëriñ boobu mbokkam la mu xawal que ne magu jëkkëram ñëw na fa pour di ko fexel situation bi nag metti na lool pour soxna si ba léegi nii amul situation taawam bi France nekk waaye mbokk yi dañoo fexe dagg relation bi ñoom ñaar ba jamono ji amul fenn fu mu mën a déggantee doomam situation yi nag métti na lool soxna si dafay ñaan wàllu ana la moo war a mën a doon solution pour moom ana lan ngeen koy conseiller ñoo ngi xaar seen xalaat à travers les commentaires sur ce ñu waxante ba beneen sur Confessions Intimes.